aar yàlla dalay aar Papa Mbaye Madiaga. salaamaaleykum monde entier salaamaaleykum waa Jaamani salaamaaleykum adduna bi yëpp tey nag ñu ngi siyaar di bëggee Kapi maa ngi lay siyaar di la wax ni tey dañu am émission bi spéciale boo xam ne dafa am benn koo xam ne ndaanaan bu mag bu ñu dajal mi ngi commencé li mu commencé nag mooy ci danse Oscar de vacances fa la commencé nekk ci benn groupe bu mag ñoom ñuy di def si musique di fecc di way di tourner di dem fu bari léegi nag gëj nañ koo gis nag. ñu bëgg a xam tey kooku ci li mu nekk ñu ngi toll xoole ci boîte bi ñuy wax Crystal Palace let's go. waaw li ma leen doon wax yegg si nañ si Crystal Palace sama invité mi ngi nii kenn du ne na ngi nges maa ngi lay siyaar sama waa ji. waaw Papa Demba maa ngi lay siyaar bu baax a baax di am kontante ak mbégte ci Yaye TV ñëw fii Crystal Palace bi nga xam ne mooy bërëb de production bi nga xam ne ci laa nekk pendant des années. di nuyu d'abord sama directeur bi nga xam ne mooy Dani Santos bi nga xam ne moo yor bërëb bi dénk ma production ak communication ak événementiel yëpp yi am mais balaa may tàmbalee d'abord damay njëkk rendre hommage suñu yaay bi nga xam ne moo fi génn di mère Kayre bi nga xam ne mooy sa yaay di yaayu Davison di yaay danseurs yi yaay artistes yi nga xam ne ñoo nekk jëppal Derklé ak mairie Grand Yoff yaay joo xam ne c'était une maman exemplaire bi nga xam ne que yàlla jëlee na ko fi yàlla na ko yàlla xare àjjana mère Kayre fu ñu nekk nii wéetal nga ñu waaye dañuy muñ xam ne yàlla bu soxlaa ñëppay nangu donc d'abord may njëkk si hommage bi nga xam ne que fa laay njëkkee parce que mënu ma toog ci plateau yaay Dip TV te waxuma suñu diggante ak mère Kayre Mbaye bi nga xam ne moo la jur ñun uf ñu biir xaar yàlla nangoo ñu lépp ci biir ngéwal tey ñun nges bi nga xam ne chrétien la bu ngéwalee sax yàlla bu ñu tiim yàlla kër googu moo tax ngéwal googu am ci man quoi. ci émission bu mag bi wax ci aar te bu ñu nee wax ci aar rek dañu war a wax ci aar dalal nag benn ndaanaan hors pair kooku kii kenn du ko naatable ci aar ndax kii li mu def ci aar du ma ko mën a résumer parce que lu bari fekk na ma fi kii. mën nañ wax ni man ci li may wax ni mën naa wax ni moom moo gën a nekk coach bu gën a am ci ay ci Oscar de vacances ci ay coupe Oscar de vacances kii mooy coach bu ko ci ëppale amul nag groupe bu mu encadré wul boo xam ne rek jël na Oscar ku mu encadré rek dem nga final jël nga Oscar kon maa ngi lay wax ni tey maa ngi nges bu pirate de jëppal nges ana waa pirate. waa ben Papa Demba waa pirate ñi ngi fi day doon loo xam ne que yàlla moom. bu créé groupe ba jamono dox ñëpp di màggandoo yu yor ay soxla da ngay gis ni que day am benn genre lu ñuy wax benn dislocation waaye pirate mi ngi fi ba léegi parce que noyau baa ngi fi ba léegi mais dafa fekk ni ne ku nekk yaa ngi ci comme man tey fi ma fekk ni maa ngi si liggéey gi nga xam ne mooy sama production parce que xam nga footballeur comme ni mu ko waxee mooy doon agent mooy doon entraîneur mooy doon président fédération mooy doon ministre des sports donc c'est une continuité c'est-à-dire ñun dañoo teel a tàmbale aar 89 soo la ko waxee dañ tàmbale aar gungee xale yi bëri ci biir aar boobu loolu la tubaab di wax pionnier maanaam gindi xale yi ci lu bëri si biir fecc dugal leen ci éducation ak danse ba tax ni que chorégraphie yi daan rafet daan set boo xoolee suñu génération nu ñu daan feccee ba ci yenn da ngay gis ni que dafa amoon benn développement bi nga xam ne que ci biir aar lépp set donc loolu mais pour dire rek pirate ñi ngi fii te ñi ngi waajal ay affaires yu bëri yoo xam ne que ci biir musique parce que bu fa leen fàttali que dañoo jóge woon ci danse dugg ci musique Sénégal ne gongo mais réponse bi daal mooy que alhamdulilah ñëpp ñu ngi fi à moins que Abou moo nekk Lyon ma koy nuyu au passage mais sinon Mor Médoune Nges mi ngi fi Médoune mi ngi si ay business am Mor mi ngi organisé Oscar des talents man maa ngi ci li nga xam ne lépp li nga xam ne mooy production yor direction communication ak production fii ci Crystal Palace bu leen dalal. question yoo xam bi ma nee Abraham laay dalal ay question yu bari dafa ñëw laaj ma parce que dañu gis ni Abraham ci lépp lu muy def ci aar rek talent da ko ciy fekk si da ciy am talent ba ci biir taasu bi dañ ma yónni nag question bi ne ma Abraham lu tax mënul am benn singalu taasum parce que mën nañ wax ni loolu dafa nekk ci biir yaram ngéwalu taasu boobu Abraham lañ lay xaar pour am benn singalu taasu. xam nga loolu ñu bët dañ ma ko wax. tu sais ñu bët dañ ma ko wax des fois damay jël benn orchestre indi ko fii Crystal Palace. muy joué ma toog santi dara dugg toj ko. dafa am loo xam ne. dafa nekk ci yaram nit.
xorom kenn du ko sangoo mais kenn du jënd xorom ca marché ba sangoo ko yow xam nga ma xam nga ma bu baax a baax man dama mun impro ci fecc dama mun impro ci taasu dama mun impro man damay def li nga xam ne moom laa sentir loolu naturel ci man day jógee ci sama yaram do impro day naturel ci man quoi donc single mi ngi ñëw parce que amoon na waroon naa def benn single ak lu tudd ak Sidi Bouya fecc njaago waaw moom en fait moom mu doon géwél bi man ma doon njaago bi Sidi Bouya yow mi nga xam ne yaa ngi suivre Yaay Dib TV foo toll si single boobu ñun ñaar parce que man moom loolu laa gën a sentir parce que day indi benn couleur ngéwél gi ak couleur njaago parce que ñu bëri dañuy ne njaago bi nekk ci waa Pirate te pourtant du ma njaago joolaa laa ci ndey ak ci baay mais xam nga Sénégal bu ñu la bëggee wax ne que chrétien nga dañu ne njaago la waaw donc loolu laay préparé football nag comprends mais dama ko teel a bàyyi parce que après aar bi laa gën a séntu quoi mais pour wax ne que aujourd'hui danse bi ñuy wax nii gis nga bi compétition de danse manqué Sénégal si la fecc bu baax réeree Sénégal xam nga dañuy wax ni que équipe nationale mën na jël coupe wala mënu jël coupe mais gis nga bu lu Omar Pène waxoon rek bu club yi baaxee équipe nationale bu dëgër loolu ñu ngi koy foofu ñu ciy bàyyi xel foog ñu ciy bàyyi xel xam nga ñu war ci bàyyi xel parce que gis nga danse expression corporelle la boo leen demee ba yéen ngeen tàmm ñun comme yéen ñun dañoo tàmm fecc depuis ñu nekk xale yor même ossature même groupe boobu moo mun jël ndam groupe boobu ñoo mun fecc bu correct fecc bu set tey booy kii day jógee fee ànduñu booy tey ànduñu ba si su ma génnee si cadre fecc booy si biir tey amuñu xarit amuñu copain xarit Facebook la ñu am looloo ci yàq fecc bi yëpp parce que kii day indi style bii kii indi style mais ñun nañ doon fecc ñu bokk ñun ñëpp benn style nges bu feccee Médoune xam na fu si topp moo xam na fu si topp Papa Dem bu feccee Vieux Diène xam na fan ma si topp Ndiogou Mbaye xam na fu si topp Abba xam na fu si topp donc loolu la ñuy wooye équipe collectif loolu ñu wax collectif tant que nag collectif boobu amul fecc bi du baax tey da ngay gis ku ci nekk fecc lu la neex man tey bu njëkk ba boo feccee benn fecc ma ne booy man li centre ma dama bëgg a fecc ba nga dëj ko te fecc góor day góore ak ànd konka day góor ñoo xam ne kii góor na kii bërët na fecc na daaneel na génn na yàgg ci géew baaxul da ngay def li ngay def dem sa yoon maintenant bu fekkee ne chorégraphie la dañoo war a bokk synchronisation boobu dafa war a am man nag damay am mbégte trop su may seetaan si internet bi di gis André di fecc ak gars yi damay nga xam ne kii la muy def c'est correct Vieux Diène def ma xam ne lii ak tubaab yi muy jàngal nii dafa correct Pa Moussa def ma xam ne dafa correct parce que ñooñu ñoo bokkandoo benn génération te génération boobu génération bu correct la génération boo xam ne que ñoom ñoo ànd seen biir boo gisee tey équipe nawetaan yu bëri yi nga xam ne dañ daan jël ko c'est parce que ñi dem football ñoo dem toogandoo di ataayandoo di defandoo lépp di déggandoo tey bu fekkee ne entraînement bi yow da nga jalgati dañ la koy wax sans arrière pensée donc fecc bi tey booy ñoo mënul soigner seen fecc te booy tamit ñoo nangul te jàng booy ñoo nangul dem ci école de danse yi booy ñoo nangul fréquenter Blaise Senghor booy ñoo xamatul bale yi fu ñu ne ku ci fecc ñett tànn biir ñu invité ñaari xew nga ne yow fecckat nga loolu mënut a ne Papa Dem ma sama waxtu neex de mënut a ne non dëgg bu wér Abraham boo demee fecc Wally Seck dem soirée Wally fekk nga ne man léegi fecckat laa mooy li may wax ku ci mannequin bu ci am ñetti yére nga ne mannequin laa mënul ne da ngay dem fu ñuy jàngee mannequinat nga xam ne lii nii la ñuy doxee nii ak nii nga am taille mannequin xam fecc man nit saa xam nga nit da ngay wax loo maîtriser fecc bi tant que xale yi génération bu bees bi lu ko dalee 90 à 2021 bii booy bu ci bëgg a def art am na ay booy 30 ans mais doo leen dégg xam nga loolu doo leen dégg bu baax parce que seen performance mooy tàq di fay mën nañu feeñ ci benn clip taf ab doon gisaat effectivement or que ñun da nga dem gis ni que performance bi dafa continuer da ngay gis ay clip da nga dem toog jamono bu benn télé amee fii nga gis David Sol fecc na 5 clip dëgg la nga ne Pirate mi ngi ci 7e clip mi ngi ci 8e clip ñun fu lañu dem xoolante suñu performance yi effectivement ñoo la dëgg Oscar de vacances émission la boo xam ne waratul woon réer Sénégal
effectivement loo munti wax day feeñal naanaan day feeñal fecckat feccal woykat rappeur théâtre kat nañ delloo mufta ngoy ga nañu ministre de la culture bu fekkee ne que Aziz Sam moom xam naa ne mënatul le ministre de la culture jël engagement bi jël éléments yi fi nekk xam na éléments yi ñu fi nekk indi leen ne leen gaañ budget baa ngi nii gérer leen compétition de danse même bu tuddatul Oscar de vacances mu am beneen sama copain mu ngi koy def ma koy saluer waaw mais xam naa ne dina ñëw Mor mu ngi koy def maa ngi koy nuyu au passage Oscar des talents mais aussi c'est-à-dire foog mu am compétition Oscar bu ñu ba kii jugee Ziguinchor kii jugee Tamba ñu sëkk benn chorégraphie ku nekk di gëstu yow gis nga nu mu demee non seulement su ma la génnee cadre direction artistique bi rek ma ñëw ci côté éducation mais chorégraphie boo ko bëggee mu synchro mu nekk mais yow boo reewee man ma yaroo duñu ànd naa déedéet su ma neexee def nii yow soo neex nga def ko noonu la saf mais dafa dem doon benn collectif boo xam ne que ku ci nekk da ngay waxante dëgg ak sa morom maanaam éducation dafa am éducation boobu bu baaxee rek fecc bi day rafet di waxante ni ki may toog di waxtaan ak moom muy ay Nges bu Pirate dafa maîtriser art daf ko maîtriser mais mën nañ wax ni Nges gën nañ koo gis xam nga gisatuñu waa mais wax nañu waa Pirate ci liñu lépp ci lu ñu wax ci ñu lekk lépp mais dañu ko fekk nag ci benn boîte bu ñuy wax Crystal Palace Abraham fii lan la fii loo fiy def Abraham. waaw mais xam nga mooy li ma lay wax rek mooy li ma lay wax sànq ca njalbeen ba mooy que footballeur mooy doon agent mooy doon entraîneur continuité la gis nga tam may jox appel tamit télévision yi nga xam ne ñoo nekk fii ci Sénégal bii dafa war a am tamit émission boo xam ne que ñun suñu genre yi dañoo war a dugg ci audiovisuel bi dañu war a jël am nañu suñu place ci télévision yi ñu war a waxtaanee art war a waxtaanee aaru démb feccu démb war a waxtaanee suñu parcours war a waxtaanee yenn parcours Pa Moussa du benn journaliste benn animateur mooy woo Pa Moussa pour laajte ko foo jaar yow comme ni nga def nii tey xam nga donc c'est juste da nga may laaj loo xam ne que bés bu ko téléspectateur gisee danañ xam ne que yow maîtriser nga bu baax ki nga invité parce que loolu la laay jow bu invité fu jour dafa fekk ne seetaan na ko xam na ko ñoo xam ne dëgg voilà man maestro la ma xale di wooye léegi damay kontaan parce que xam nga ñu war a tax ñu may wooye maestro j'ai formé beaucoup de danseurs au Sénégal sama baat ca kaw man maa ko wax may nuyu booy yi nga xam ne ay ñoom Laay Dumbiya ñoom Serigne booy nekk si diaspora bi ñëpp booy yi nga xam ne képp ki nga xam ne même su fa fekkee tudduma sa tur jaar nga samay tànk doon te mënoo ñi nga formé ñëpp mënoo wax nekk si àdduna mënoo voilà doon te ñett pas laa la jox doon mais coaching naa la parce que am na jamono boo xam ne billaahi war na yàlla Papa Demba dama dem ba ay Casamance ay Diourbel ay Sokone di jàngale fecc fu ne benn vola du dërëm bu mu nit fay loolu yàlla laa ko dem defal loolu Sénégal laa ko dem defal loolu sama réew laa ko dem defal loolu xale yi laa ko dem defal tey képp ku ci tekki tey sa njëriñu waajur la man maa ngi tekki ci la ma nekk maintenant pour revenir ci fi ma nekk nii fii mooy Crystal Palace sama directeur général mi ngi tudd Dani Santos gérant bi tudd Ousmane Goudiaby ñiy liggéey ensemble man ma maîtriser lépp li nga xam ne mooy production ndax tey musique dem na foo xam ne que léegi gars yi dañuy jouer ci cabaret yi bu dem problème mais tey musique bi dox boo xam ne que nit ñi tamit bëgg nañu am loisir bu nga xam ne que dañuy ñëw ci bërëb yu mel ni comme Crystal Palace comme Just for You yooyu suñu wàccee décompressé moo tax ñu ngay dégg ñu ne after work am na after work bu amee nga jël benn Souleymane Faye benn Medoune Thiam benn groupe bi nga xam ne day ñëw jël la après bu yow nga ñibbi tranquille suba nga xëy liggéey day wàññi sa stress wàññi sa pression liggéey maintenant ñi nga xam ne day génn guddi tamit ma coaching si ay soirée discothèque ay soirée orchestrale am na ay artistes Sénégal yoo xam ne mu ngi toj boîte yi parce que dañuy jouer et puis bon live boobu day permettre que création emploi day am parce que tamit yenn musiciens yi lu ñuy vivre seen kër métti na nga war a fay appartement yor jabar te amoo foo jouer day métti donc boo jëlee tey ñëwee fii jouer Medoune Thiam fay la man na fay Medoune Thiam
donc benn genre business loo xam ne ñu ñoo ko sëkk donc loolu la ñuy woowee showbiz si biir donc man nag ma maîtriser ko sama directeur général Dani Santos xam ne ko maîtriser naa loolu mu jox ma département production ak communication non seulement damay vidéo gars yi di ko gis askan yëpp di ko gis Sénégal ak ba international di gars yi am na ñoo xam ne xam nañu Crystal Palace te mosu ñoo ñëw mosu ñoo ñëw yow mii yaa ngi fi doog a ñëw tey voilà donc loolu la dëgg la mais lépp ci aar lépp ci aar tey ñu ngi toog ak maestro boo xam ne kenn du ko waxtaanee ko muy wax ñuy wax ne Nguess Pirate di wax ne mais léegi dafa am benn question bu am solo boo xam ne dama ko bëgg a laaj Nguess ay projet am actuellement ay projet am lan la. bi nii Papa Demba man dama am benn projet bi nga xam ne c'est vers la Casamance sama dëkk fi ma dëkk ndaxte nit ki tamit foo boo bàyyee ko réew bu mel ni Casamance réew boobu xam ne que culture dafa sax ñaan naa laata may génn àdduna yàlla na yéex ma am lu fa teg ndax man Ndakaaru laa juddoo fii laa màggee Casamance laa jàngee am naa fa benn tànk mais li may nekk Dakar moo ëpp tey tamit samay mbokku joolaa waa Casamance toujours dañ may ne lu tax mënoo ñëw organiser quelque chose parce que ëllëg lu mot a sóor la waaw ku wàcc sa ànd boo dem fekk fa borom am na lu mu fay organiser parce que damay gis ni que recherche culturelle bu Casamance dafa riche mën nga fa def benn festival bi nga xam ne musique la danse la lépp la te maa ngi jokkoo ak ñi ma war a liggéeyal ci côté boobu te xam naa ni bon Covid 19 bi moo ñu jàppoon 2 ans yi mais projet boobu tegoon nañ ko bu yàgg mën a ay gars yi nga xam ne ñoo nekk ci conseil régional bu Ziguinchor yàlla ñu may ñu yeggale suñu sago ci affaire boobu xam naa tamit élection ñoo ñuy téye rek parce que c'est bientôt dans 2 mois mais xam naa ne après élection yi rek affaire boobu dina nekk incha allah. ñu ngi ci émission bu mag bi ñuy wax ci aar bu leen fàtte nag di abonné ci Yaay Dib TV lépp luy wàllu loo war a bëgg a xam ci aar rek boo demee Yaay Dib TV boo ko seetaanee di nga ko gis ba léegi ñu ngi ci xam nga ci artiste bu mag bi danseur bu mag bi taasukat bu mag producteur bi lépp ko Nguess looy tàggatoo. waaw mais damay avant tout nag dama la ñuy présenter sama rakk ji mooy kii may DJ Papy ndax tamit ñu bëri ñu ngi koy dégg ci vidéo yi ci communication bi may liggéey ak sama rakk ji pendant 10 ans kii xam na moom bu baax ci wàllu production parce que li ma lay wax ni peut-être sax ëpp na sax 10 ans ba ñuy tàmbalee man moom téeméer lañu tàmbalee téeméer te boobu maa ngi prêt a jëppale bu ñu demee jouer chez ba ku ne am téeméer man ko Papy teel téeméer tey évolution di am ba képp ku man musuma liggéey ak beneen animateur beneen laay war na yàlla beneen diggéey musuma liggéey ak moom ba ñëkk laa mel nag dañuy xëccoo mais il reste et demeure toujours moo xool nit ñi toujours moo xool ne que kuy dem bàyyi ma ak Papy kuy ñëw bàyyi ma ak Papy kii may DJ Papy di wax ne grand bu baax la mere mais mënu ma ko mere quoi ndax parce que sama grand la sama tons la sama père la yenn saa ba nag dama métti mais nag daf may gérer xam nga lu mu wax rek maa ngi moom du tey métti woon na lool da ko doon ñibbi animé ba sonn am benn la sa téeméer nga war a jóge Cheikh Ba dox ba ñaar tali mais nag ñuy rampé ñu jóge Cheikh Ba dem la Casa muy métti benn bar bu ndaw muy def soirée sénégalaise mu jóge soirée sénégalaise ñëw na ma ñu def discothèque waaye dara ñaawul nit ku baax la nit ku oyof la nit ku bëgg nit la nit ku mën a màggal nit la fu bu gis doomu aadama di la jóg 16am utal la 16 ñëw teg mënoon na ko ci bañ a fekk quoi donc en plus Nguess nit ko koo xam ne dara fokk ko dara fokk ko tey mënoon ne tey artistes yi yaa ngi comprendre gënuñu ko dara ñi ko voyager gënuñu ko xam aada yaa ngi comprendre man chaque jour ma naan ko yow ñu fiy ñëw nii yow yaay feeñ Google yenn saa day ree ma ne ko yow ku tàppe sa tur da lay fekk Google yaa ngi comprendre man ni nga wàccee sa bopp man dafa may yenn saa dafa may métti xam nga rek mais nit gënu ko. kii xoolal sama rakk mi ngi tudd xam nga toujours daf ma koy wax dama koy ne booy mu naa ma ne ko man dara fëkkuma dara billaay wala yàlla ku dee sa bàmmeel dara fëkkuma sama waa koñ lañ may nawee ne ma yow Nguess ñëpp dem nañu
mais yow ba léegi yaa ngi ci koñ bi toog ak ñun xeeboo ñu lu ma loo am bokk nga ak ñun loolu lay nit da ngay oyof mel ni ma xam ne kese amul lenn loolu dafa ne mais grand maa ko booy grand mu ne ma non grand lii nii mais grand non grand doo yéegal ma ko non jarul yéegal luy war a ñëw day ñëw luy sa wërsëg rek ngay lekk képp ku lekk sa wërsëg ëllëg dana ko laaj sa borom ñun bu ñuy liggéey fi yor animation bi dañ koy joxe valeur dañuy publicité def ay jël nit yi màggal ko ku rëy maanaam animation bi dafa am loo xam ne ci biir discothèque ñun nañ ko créé maanaam da ngay ñëw ñu yëkkati la màggal la bienvenue à Papa Demba do Cun Demba Yacine Sakor Baba Yacine Sakor tagg la ndax ñu africain loolu ñu xam da ngay ñëw maa ngi dem seeti nges nga ñëw place nges màggal la boo njibee képp ku nga àndal da lay naw aduna loolu kese la fii kenn rëyul yàlla rek la ñuy màggal ku ci jéem a rëy see réew mi nii non ëllëg di nga xam ne doo dara ndax ku ñu yóbbu cimetière dugal la ci pax sànni la parkaay ñëpp romb la dem seen yoon xam nga ne foofu jeex na kon nag man nag lu may tijjee émission bi mooy que Yaye Dib TV yàlla na fi yàgg te wér may remercier yow d'abord di remercier waa Davidson bu baax ndax gis nga tey da nga dem fecc tey yaa ngi ni tey micro def benn présentation parce que maîtriser nga si loolu comprends vieux nag dama koy nuyu aussi sama doom baay boobu ak Aba Sagna ama may nuyu André ñi nga ndax ñi ngi si diaspora bi ñoo xam ne que defoon nañu lépp aussi tamit di profité ci occasion bi bëgg naa tamit booy ñu bàyyi xel war nañu rendre hommage grand Lama Gueye ba mu ñëwee sama dëju yaay damaa jooy parce que mënoon na ne dañoo xamante ci aar rek nekk xaar yàlla mais daf ma def déplacement ci naaj bu tàng jër ñoo jaale si ma bëgg naa ñun ñi nga xam ne ñoo dëkk xaar yàlla ñu bàyyi xel ci loolu defal ko hommage bu mag hommage à grand Lama Gueye tambour major parce que tambour major la tëggal na fi ñëpp tëggal na fi ASC Walidaan tëggal na fi yoon bi jóge na fi ñun naanaan yu ba tëggal na leen kon nag man loolu laay tëggee quoi parce que man du ma fàtte nga soññu nit ñi ku ci nekk bàyyi xel ñu defal ko loolu ndax il le mérite voilà merci. bi tey ñu ngi woon ci émission bu mag bi waxtaanee aar dégg nga li ñu waxtaanee aar yëpp ak nges bu pirate ndax ki ngay waxtaanee aar mooy ki maîtriser aar te moom yàlla xam na ni dafa li ma maîtriser ci aar maîtriser aar moo tax tey mu jóge fi mu jóge rampe ba ñëw ba nekk benn producteur ci boîte bu mag kon nges ñi ngi lay gërëm di la sant di la jox sa wàccuwaay di leen wax ni maa ngi gërëm waa Jaamani yëpp bàyyiwuma kenn àdduna bi ak suma mbokk artistes yëpp di leen wax peace and love maa ngi ñëwaat si yéen danseurs yi wala benn waykat dal seen kaw jaajëfatee Abraham Yaye Dib TV dikk na gis télé bi nga xam ne ñun artistes yi rek ñoo ko tax a jug fu mu ñu fekk wane ñu li ñuy def interview Diène Sagna yow yaa ngi aar di def si aar te boo dee aar di def si aar yàlla dalay aar Papa Mbaye Madiaga